Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kane. am na ñu la gis ci gaa yi yàlla yi laaj la ne la yow na nga def ci bàmmeel sa tuyaaba ju bari ji ni nga dëkkee woon jaamu yàlla ak wut ngërëmal yàlla ak daw lépp luy alak nit na nga def kenn ku ci nekk kàddoom mooy man de li ma jaamoon yàlla lépp jeex na ci biir bàmmeel ba mu def ñaari rakkaa yi ma daan julli njël kon bu ñu la nee ndegam ñaari rakkaa koor dana jeex jihaar jeex tasaare xam-xam jeex sarxe jeex dimbilee jeex lebal sa mbokku jullit mu lot jeex taxaw ci aajoom jeex def ko ne sa bopp jeex di laa biirante ak moom yooyu yëpp yaa day jeex di si dugul ñaari rakkaa wala ñeenti rakkaa wala juróom benn yu di julli ci njël julli am na maanaam kon buñ ne nag jataayu xam-xam jataayu waare jataayu fàttaliku ëllëg moo ëpp doole téeméeri rakkaa ku ko teewe war ngaa taatan sa xol ak sa xel dégg li ñuy wax jàpp ko boo fa jógee loo ci jëfe mu jëriñ la bu la yàlla mayul woon sax nga mën koo jëfe it waaye bi nga koy déglu dugg na la te dégg nga ko bu baax tuyaaba la foo xam ne nag buñ fa demee dara du doy te benn minute bu nit pertoon ci dundam dana ko jooy ay at kon képp koo xam ne kii génn goo àdduna yaa ngi dund xam ne sa cër yi mën nga cee jaamu yàlla sa xel mi mën nga cee root lu la jàjji sa xol bi mën nga koo setal def ko ci li gën te defuloo ko ba léegi rëccu ga dana metti lool kon nag bokk na ci li nga xam ne mooy sunu njëriñ te duñ ko rëcc mukk ñuy toog jataay yoo xam ne adduna ji alal ji bànneex bi lépp dañ koy teg ci wet delloo si nag sunu borom delloo si sunu ëllëg donte diir bu gàtt lay dana nu jëriñ te lu baax doomu aadama suñu borom daf koo bindee noo xam ne daanaka lu mu jéem man ko itte ju mat sëkk lu nit ko itte woo rek suñu borom dana ko defal fekk na nag lenn la laaj moo di ak way akuk takku moo gën ci jaamu yàlla gis ngeen di ci sëñ Tuubaa bi wax ci Masaalikul Jinaan li gën ci jëf yi te dina ci jëf ci nit ci saxal donte lu néew la it waaye waxtu wu nekk wu jotee rek mu def ko ndax mooy setal xol wa maa yusaffi qalba wa huwa maa uddi minhu wa in qullila qaala wal hakim bokk na ci jëf yi ëpp njëriñ waxtaan nañ ko ay yoon jëf ji metti ci yow ji la naqari nga daan sa xol forcé sa bopp def mu ne ñu ko waxee rek ci koor ci ku foqale génne sa alal joxe ci ku nay julli ci ku tayeel muñ jataay yu bari yi ci ko tàmm waxtaani adduna di jëw di wax lu la warul sa mbërtal sa làmmiñ lu ñëw sa xel nga wax di dëkk di tudd ay jaambur soob ci waxtaan wi soobu ci ba fàtte sa borom waxtu dana jot sax sa xel bi ca dem kooku ñépp di xalaat moo ëpp tuyaaba ci moom buñ nee nag axbaro bi fooq fikri saa ibadata sanati laazim taa wax nañu ne day toog ci sa béréb benn jamono bu gàtt di xalaat ne yow ba ngay ñëw indi woo fi sa bopp te moomu la dara ci sa bopp lépp loo jëfandikoo ak cër bu sax ci yow da nga layoog moom ëllëg moo ëpp doole at moo xam ne da ngay jullee ko woor te doo noppalu kon jullit ñuy war nañoo boole seen bopp fonk seen bopp mooy fonk lislaam mooy jullit bu mu doon rek nga ameel ko yiw foo ko mën a jëriñ ko fa fu ñu koy waxee lu dul noonu nga suturaal ko boo ko suturaalee suñu borom dana la suturaal yawmal xiyaam naka noonu wax ju rafet yoo xam ne da nga ko wax ngir bëggal ab jullit
tuyaaba ju xëjul fenn la naka noonu ñaari jullit ñu dëngoo nga jubale leen wala nit ku ñu tudd fu néew lu wax lu dul noonu ci moom nga wax ca lu rafet yow defar ko bu ëllëgee suñu borom dana la suturaal sarax dana fekk juróom-ñaari fukki deeyin yu ñaaw dana yokk daraja dana dindi bàkkaar dana yombal jéggi siraat loolu lépp bala ko nit ki def day toog di xalaat ndax xalaat mooy jàjji nit mooy setal xol mooy fàttali yàlla ndax nit ki nga xam ne du toog di xalaat mukk day yëy ci dundam rek ñi baahima ñuy dundee bu xiifee wut lu mu lekk bu maree wut lu mu naan bu soxlaa yére toppatoo ko moog baahima yam képp fàttali ko dara ci ëllëg te bu ëllëgee baahima yi gëm ko aw demeen ndax ñoom kenn toggu leen jëf kenn bindalu leen bàkkaar amuñu ëllëg delluwaay boo xam ne lañ jëfoon lañ fay jëriñoo ni nit ki kon war na wuteeg baahima yi te muy dellu xelam dañu ne woon nag gannaaw moom joxe wuñu woon benn mawdo joxe wuñu woon benn sujet te waxtaan wi kon ay laaj lay doon def maanaam muqaddima bi muy maanaam introduction bu ko defee ñu jëlloo siwaat nag ñun ñëpp suñu ay xol xam ne jotaay bi mu mel ne jihaar ci ku jéem a déglu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nekkal di borom xam-xam boo ko nekkul nekkal di kii sàkku xam-xam nag ñun ñi ñëpp noo ngi sàkku xam-xam fii nu toog ndax lépp lu ñu fi dégg ci suñu moroom ñu jàpp ko parce que yéene jëfe kon am nañ daraja kii sàkku xam-xam wala nga bokk nekk kuy déglu rek te doo jàpp dara ba tey moo gën bañ koo doon wala boo mënul di borom xam-xam mënuloo di kuy sàkku xam-xam mënuloo di kuy déglu xam-xam bu ñu koy wax nga sopp boog ñi ca nekk muy ñeent mën dina yoo xam ne boo ci mënul a nekk benn bul fexe ba nekk juróomeel ba te mooy ki nga xam ne du ko déglu soxla wu ko du ko yàqal waxtaanam du ko yàqal soxlaam du ko yàqal dara mooy kun aaliman aw mutaalliman aw mustaman aw kun muhibban li zawi waaye wala takunil xaamisata fa tahlika ñu dugg boog ci laaj yi ñu fexe ba muy laaj yoo xam ne day am njëriñ yoo xam ne buñ ko xamee ndax masala xam ko rek tuyaaba la xam ko rek jaar la jëfe ga nag ñëw di njëriñ lu yemewul fenn benn masala boo xam ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom yërëm ne benn jaam bu mu xam ne dégg na benn xadis ci sama waxtaan jottali ko keneen kon nga dégg waxtaan wi xam ko jëfe ko jottali ko keneen mooy njëriñ li gën a mat boo ko mun la jottali keneen nga xam ko jëfe ko boo ko mun la jëfe na nga ko xam boo ko mën a jottali keneen nga jottali ko waaye na nga dégg ko له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religion. Al Mauna TV Islam ca Kane.